rek daf ñu dab waaye lii mooy li am ñu ko sëñ bi waxee fii la xëy soobu yoon góor yàlla yàllay maye woy juróom mooy sëriñam woy juróom sëñ tubaay sëriñam wante bëgg yàlla ak sàkku yàlla dana may jaam lu xam ne xàq saa woy juróom amu ko ndax yàlla mbiram kanam la jëm yàlla da koy jaraloon ba mu daan wax moom sax Musaa ne xam-xam bu doon jaay danaa ko jënd mu jaral ko mu sañ ci dëkk dafa jaamu yàlla dafa liggéey mu yokk Tuubaa Salaam te ñombaatu foofu la jógee fekk yor na ñeenti soxna xëy na damaa bëgg dem ci yàlla te sama gàllankoor ci yàlla ñii rek la te bëgg maa mel kenn xàq ku ma mën a xaar baax na ku ma mën taxaar yeewi naa la réñeef ñëw daaru gii te ju ci néegam xat yu bari jege na juróom-ñaar mala mu jege ko ba xëy bis xàgg naa ci yàlla ba mëntee yóbbu jaam dajale mboolem njabootam ay taalibam ne leen laaj leen ma yàlla moo ma gën a ngeen liggéeyal ma mbaa ngeen jox ma xëy woote baatub laa ilaha illallah woote xàgg ci yàlla woote yóbbu jaam ci yàlla ba mu yëg ko loolu mu nekk ci ak tàngooru métti ñu naan sëñ bi amee na jël la sëñ bi dafa dof loo ne jiñ ko ko njubata sëñ Amadou Fa Jamba googu leen nga xam ne wa seen woy jur moom la sëñ Mor Xoroja àndatoon wala woo jaar seen ndef moo tax waxtu wu nekk ñu di fi ñëw ak a dem ak mbàkki mbàkki it nag ndax te xam murid la boo xam ne ñëpp ko xam mboolem njaboot sëñ Tuubaa dañ fi daan ñëw tey Modou Khady Niang mii xalifaam mu ñëw toog ñuy waxtaan mu ne ko sëñ Modou mu ne ko Mbàkke mu ne ko jëm naa leen yéen waa Touba mu ne ko loo ñu jëmee mu ne ko xam-xam bii sëñ Touba daan wax di ko def ci jaam laa dégul kenn ku waxee ci yéen mu ne ko itam jëm naa la mu ne ko loo ma jëmee mu ne ko da nga doon soxna suy sëy ba jëkkëram wàcc liggéey te nangoo tudd jëkkër mu ne ko nag mu ne ko xam-xam bii may waxee fekkoon dégg naa kenn ku ko waxee ci Mbàkke donte mënu ma caa dool dara tey ma jox ko sama bopp tey Modou Khady Niang ko xanaa sëñ Fallu bu fekkee xamoo te xaw ma ko ci xam dara mu ne ko de boo demee ne ko jox naa ko sama bopp tey Modou Khady dellusiwaat na ko nag comme noonu la demee da ngeen a sàkk tool tuddee ko tool sëriñ bi mu ne ko baax na waaye loolu la mu jóg dem siyaare sëñ Fallu jox ko boppam ba noppi ñëw ñu ruuj tool ba tool pare mu ne tool bii nag du sama tool du toolam sëñ Fallu toolam sëñ Tuubaa la ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa moom tool bi tool boobu leen ba mu laata noppi sëñ Fallu ci la wàcc liggéey ci ab laat Mbàkke toog tool bi mu njëkk a téye ci liggéey sëñ Tuubaa bu ñu ko bayal mooy tool bii ci ab laat ne tool bii laa njëkk a téye ci liggéey sëñ Tuubaa waa kër sëñ Fallu ñëw sax wër ci tool bi foog ne sëñ Fallu ko waaye ba mu leen leeree rek dañ xam ne ak sax kon sëñ Tuubaa ko moom tool boobu ngi dox ba fi yàlla tey bi li mu woote nag mooy lan sëriñ daan ndeke sëriñ sëñ lant moo fi nekk bàyyi ma doon sëriñ rek mu ñëw di sëriñ sëriñ lu ko tax a jóg mooy xam-xam taalibe bi lu ko jox mooy sàkku xam-xam loolu nag mooy coow li toppam sëriñ bu la yorul dara xanaa moo baax rek wala moo baax baay wala moo baax maam loolu sax mu tay bañ loolay coow li sëriñ lu ko war ci mooy lëkk def la def sëriñ la def sëriñ loolu ngay def ci taalibe mu doon teg ni yow waaye sëriñ gu féetee boor taalibe gu féetee boor ba abadan lislaam xamu ko lii mooy coow li nag taalibe bi nga xam bi mu lay ñëwal jàng na alxuraan ba man ko jàng na fiq ba xam farataam ak sunnaam ñëw na la astamtu nafsi jox naan sa bopp nga ne ko góorgóor jullee ko war ak asaka boobu say taalibe bi loo ko dolli doo ko dolli loolu ba mu ñëwat yow mën na ko ka ko jàngaloo alxuraan ak way juram yar nañ ko ci diina ja ci jullee ko war ak asaka yar nañ ko moom xam man ko kon bu la taalibe boppam yaakaar yoomal xiyaam am na feneen foo war a jaar ak moom nag pour julli la ko war ak asakaal loolu jarul génn fen te ko boo dem jàkkaam fa ilimaan fa bu la mën a jiite ku la mën a jàngal nga fa la def na nga dagg sa baax nag dem ba ci dëkk tàllal sa loxo ab jëmm ne ko yow laa yaakaar addina àllaaxira war leen xem rek ci góorgóorlu ci taalibe rek joxel hadiya yi bayal tool yi tàllal loxo yi ñaan
lii la Cheikh Moussa di joxañ ci lay wane cool yëpp lii rek ko waral kon ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulah.